assalaamu aleykum wa rahmatullah. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi weeri tubaab buñ nekk nii muy waaj a jeex ñu naan ko décembre, musiba yi ci xew lu ñu war a waxtaanee la. ma tàmbali di leen fàttali ne xat bii ñuy waaj a dugg dana bëri ay doomi xaraam yu ci juddu ndax weer wi gune yi luñ ciy lëkkaloo kenn mënul laa wax nu mu toll. yàlla nattoon nañu virus woo xam ne rey na fi ay nit ngir delloo ñu ci boppam, waaye ñi bëggut a texe lank na seen maam Firawna lañ bugg a xàndat. jamono yi may wax ak yéen yembar yi bëggut lu baax àdduna jiital leen dajji nañ seen kondaane pare yàq xaleel ji ci pom yi nga xam ne ay caga yu góor ak yu jigéen ñoo ko sos. Iblis jóg na ak mbégte te sawar lool ci hubbil leen buntu patim doroos ak tëlante kàpp. am saay-saay yu ne ci réewi tubaab yi yoo xam ne pëccëxoo rek a leen fii ci weer wi. liggéey bay waaj a dee décembre jot nga xame xelu mbaam xenu sa aleel ji ñëw teg caga ji wër la fas yéene la manq nga ne ci pasaree ko. xëy na nag fan ci xame lu bëri te xamoo fi nga ko war a dugal, waaye yéen ñi ne ci dëkk bi xamewu leen millions yu ngeen yàq ba pare baxee seen bopp xale jigéen ñi ñu leen ni rattal seen wecciti. bu pom yi jeexee na nga ŋàppaaral naan anama borom la di over nelaw maan Sénégal nga gis ne fu mu nekk nii ñu ngi over développe sax loolu xanaa fa la ñàkk barke xem. fu mu ne nii dëkk bi kenn mënu fee dégg koñ boo dugg gune yaa nga def seen aso bi doroos jiital aw dof mu xenu ay béjjin di kayang-kayang yi ñu naan ko coori mama mu gàddu ay bale di wiccaxu mel ni ñay wu seere. dëkk bi daal balaa ngaa mën a gis xaalis ñu xoote fo moo tax fan yu mujj yi li ñuy def ci biir néeg yi bu ko yàlla wane woon àdduna bi tukki. décembre daal yàq ngeen ko ba kenn mënatu koo wax. réewi tubaab bi duhul ne ku fa jógee ñëw ngaa war a def lu la neex foo gëstu ñu ne la semestre yi de moom lan mooy semestre. man bi may ne waxambaane di am xaalis dëgg suma bopp bi ma cee defoon ndox bu ma ñëwaan décembre xale jigéen ñi kenn du mën a téye boppam ndax man ñëpp xam ne tawaat fakkat la bayram moom fa ma yàgg a topp. am femme boo xam ne fa ñëw tiim ma jaxran ne ma jaral nga ma wan na daaj wuñ diw poson ma commencé koo tontu muy rappi di def ay feemi caga. ma ne ko suma millions yi de balaa nga cee jot barom boobu nga màtt dana dog. man foog nga ne ñàkkee naa doonu fayda xame ay mbokk war koo mën a def si ñoom jël xale ji di ko dugal si yëfi caaxaan. toll na foo xam ne léegi paa yi sax fañ ci dugal loxo buñ ne décembre nga xëfër yi ñoo taxaw mag moo xam ne seen digg li ndox desatu fa. topp seytaane xale jigéen yi di la def musiba nga ne fa di siiñ naan bakkan de foog nga bégal ko fa moom na nga koy def ca ba nga koy man. yow lan nga man boo foxee bay waaj a dee kay nga war a am luy ruus dellu sa borom. kilifa yi nag war ngeen a seetaan nu ngeen yare seen doom yu jigéen yi mbocoroo ci yoo xam ne ñeme góor ba dof fuñ la xooyee kaay suma néeg nga ni yaa teel a bon ak bëgge dong sa baay seetaan la si. tàyyi paa bu gaaw loxo laa amee lu nekk la ma dee defaral baax bi bugga dee mun a maye. moom kay waxal ne tàyyi caga laa am na paa bu ñàkk fayda amee njabootam may jëflante moom mu may def musiba di ma ci fay wax moom fay leer duñ ko fi mën a ne di nëpp-nëppal. lu ma fi wax nag ngeen ne sënjala moom kàddoom yi du koy segg dara tus laa dut segg ni ma ko gisee rek laa koy waxee. ndongo yi di fi ñëw décembre pour lëkkaloo musiba wu leen dal si àdduna taata leen ko teg. nit ñoo xam ne ku ci gis kàpp yu rëy du xàndatee sagoom keroog ñu ne fa ñuy xoote pati boo xam ne tube yu xar lañ ciy sol ngay bënn sa tube wi bënnin woo xam ne nit mën na ciy yund waaye du gis say bagage foog ngeen a foofu ba xamatu leen li ngeen di def. yan na yàlla delloo xel yi génnee ñu si lëndëm toppaloo ñu sunna te soril ñu seytaane bu ko defee ñu emale kàddu yi foofu. allahumma la sahla illa ma jaaltahu sahlan wa anta tajalul hazna iza shita sahlan. jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon insha allah. Yeah, let's do some shout outs, bro. Balale ma de waji postuma for like what 3 weeks. Yeah, bopa settled, boy. Shit, I'm not gonna lie, I'm feeling this Gandhi vibe. Qasim Cissé, I'm from Senegal, but I do like this kind of sensibilization you're doing. May Allah guide you, brother. Thank you. Amin. Khadijatu Jallo, oh my god, I needed this episode. I'm laughing and my coworkers are staring at me like I need help. Sohna Kodou Ndiaye, standards. Yeah, I like that.
Sekou Bojang, Skater, this is gold, bro. S Modu Samba, by Moduka. I like this, how you're saying the truth in a funny way. Even though we are laughing and stuff, it's still facts. Keep up the good work, bro. Jalo Jerry, he's making comedy, but the stories are so fascinating. ASTV Gambia, that's my guy, Alusar. By where are the glasses? Anyways, very entertaining, educative. So proud of you, brother. Thank you, man. We go way back, bro. Fatima Suarez, Samba Balde, Mohamed Salah, Zainab Ka, Fatu M. Kamara, Usman, amazing skills, most impressed by the deep Wolof. God bless you and thanks for making us laugh, but again teaching us. Malik Toure, I follow you from Senegal, you're doing a very good job. Maria Masambo, Queen AJ Njai, Rohi Jeng, my favorite comedian forever. You already know Rohi. Abdullah Wilan, Mohamed Tal, I remember this guy, so funny. Bonjala, you're the funniest dude in the world. JC Wagan Faye, small cut of it. Bro, haters will always hate. That will motivate you to keep pushing. Yeah, ba. JC upatulo ma dole fum nekk ni de. Famala ko tela wax rek bala ma ñew. Xam nga. Muhammad ibn Abdullah Al-Alim. If there were anything above like and comment, I would share it with you. Yow dal de ñoo fana rek. I like that, man. Lil Suzy. Shushi mo moy lan? Ni nekk ci net bi di yàq seen turi rek ay shush. Lil shush. Mushiba rek. J baby, I'm guessing it's Jainaba. Daf ma dee faytal nag Sugzi Jaaju xoolal mushiba bi rek shukshi. Ñu ngénte la shukay nga naan shukshi. Mustafa Esminte mustik. Sama koto bi mustik.